Salamuna wa alaykum aniyo kasiyar tay wax lu bax lu ma xam ci sa karit betim ko ka di se abdulat ka ya yatu ya gore am yorma dem dine cho fonku cheikh abdulat mbake wax ji du kasbote baylat ya fonku cheikh abdulat ak domam yo bax mu am Serin Sidi Mbacke fonku la tay ñaar rek nga yokote ya fonku Cheikh Abdoulat ak domam yu baxi mu am Serin Sidi Mbacke fonku la tay ñaar rek nga yokote Cheikh Abdoulat say wolere say xarit ak mbokki ma sena bek mi Mustafa Karabul Jajeb sa jeb jete say wolere say xarit ak mbokki ma sena bek mi Mustafa Karabul Jajeb sa jeb jete man ma ngi non cheikh abdulat xel ma nga yam ca birom ak compte banque ya ak machine ya jëm ca borom man ma ngi non abdulat xel ma nga yam ca birom ak compte banque ya ak machine ya jëm ca borom ak xéti facture ya ak khalis ba karaya ak wote ak yu kuy wote kalaaj panaya ndegata la la pousse abdulat lamé ñu moko yéré li xel ma xol ba dal cheikh sidi moko yore cheikh sidi mbakam cheikh abdulat moy ki mo xam cheikh sidi moy ki mo gam cheikh sidi moy ki xamal lat jef ju baax di mo am ligal dafo ko massa jote wote ta kaw ni nan wuti nopet nga am jote ci tadane wo lolon digal digal foko massa jote wote ta kaw ni nan wuti nopet nga am jote ci tadane wo lolon digal lolo waral muslimer sa jëm ji melni balu fital nga dal di jam rabba fo jëm seug mo la diral cheikh tali wala tanulu cheikh sidi mo la jitalo do ka de yaay ki ko tabax angar yep agna cheikh tali wala tanulu cheikh sidi mo la jitalo do ka de yaay ki ko tabax angar yep agna lan 2000 nga tak la xasaay ni cheikh salu mangi ni muso qalaato noppulu ba joxe ci bi do ngayem damir ndata kala xasa ni cheikh salu mangi ni muso qalaato noppulu ba joxe ci bi do ngayem cheikh sidi mbake bek ci lol ngir xamni mon nga ko defal billahi yena bokk mam abdou safitou toutiwul Cheikh Sidi Mbacke bek ci lol ngir xamni mom nga ko defal billahi yena bokk mam abdou safitou toutour mamay sa sidi moy sa mam mam sadio sidi di sa mam mam balay sa di sa mam cheikh abdou yaay beta beta mam sadio sidi moy sa mam mam bara sadio di sa mam mam cherno ko ba di sa mam cheikh abdou ni nga mana mel soxna li kal te soxna je maman tassade moy samam samami germi yaangi ni cheikh abdou yaay beta beta matal nga ko lere set ngay jeb saxal nga ndariñ ci neew ju doley ak way baxiyam nga ndimbal matal nga ko lere set ngay jeb saxal nga ndariñ ci neew ju doley ak way baxiyam nga ndimbal neew doley ak nit ju bax ne gaay ñepp nga ñaan murid bu te xol sa jeb ji laat defaw mu ñaan ñaan ñu ñaan dem yeen ñaan tay ëlëk ñu ñaan ne yëpp dal ci sa kaw tay la ta dal ëlëk sa xel na dal ki la may may yi ci aduna ji jëf loolu jëf ji nga jëf mo yor sa jana je cheikh abdulat ka sa xel na dal ki la may may yi ci aduna ji jëf loolu jëf ji nga jëf mo yor sa jana je ya fam ta jëm mu jëb la ngir xam ni mo lu noppale jëwrin nga yow ju ñokale sëriñ bi ak ñami digal ya fam sa jëm jëbele ngir xamni moy lu noppale jëwrin nga yow juñ jokale sëriñ bi ak ñami déggal tariqa baangi ni dakam baangi ni juma ji taxaw murid ki nekk ci biir dox leen dalay jëme kaw dakam bu tedd bi ak mbolo mi nekk ci biir di dunda yaakaar sëriñ Touba do no ami biir dimbal li jëm ci ci ñoom ak jëf jëjëm ci juma je rek yam no fi tok gëm muñ ji julli juma jabal nga cheikh salihu jabal serigne cheikh bara
Serigne Sidi Mokhtar Bakir Dom lola defal Cheikh Abdoulat yaangi ci yoon bul taxaw laxatul Serigne Sidi wonnala aw yoon dara dem fi ci kul Cheikh Abdoulat ka yaangi ci yoon bul taxaw laxatul Cheikh Sidi Mokhtar Mbake wonnala aw yoon dara dem fi ci kul Cheikh Abdoulat Cheikh Abdoulat mi fi togal señ bi yalna na am limi mebet ci dekkam bi moy mu jëm ci kanam Cheikh Abdoulat musala mer Cheikh Abdoulat mi fi togal Cheikh Muntaha yalna na am limi mebet ci dekkam bi moy mu jëm ci kanam Cheikh Abdoulat ka amna ci yow luma saf Cheikh Abdoulat ka gisna ci yow luma saf Cheikh Abdoulat ka musnan ci yow lolu saf nup nan lo dotunu ba Cheikh Abdoulat ya na bu lepp lu ñaaw ca feñal lu rafet ya boole ñepp defar gën ñepp kenn dula ba yalla ngi lay gërem ak yonneen ba ngir li nga jëf ci jaamu yalla ak fekke ka fek musiba yalla ngi lay gërem ak cheikh muntaha mbake ngir li nga jëf ci jaamu yalla ak fekke ka fek musiba mbole ñu jitt won ta dara wante musala merde daf na len du koy bidante mbole ñu jitt won ta dara wante bay laat da dab na len du koy bidanti cheikh abdoulat ka yal na fan wi yokko ñun ñogi ñaan sa fan wi soxnu ful ko yal na nga dunda téméri at yu top nu yag ci kronam bu kenn wop amina amina nele amina ci daraje muhammadul aminu